asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax leen ziar di leen wax ni dal leen a jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fii Kër Massar ci wetu station bi c'est si koo xamante ni kenn dootu ko présenté muy yëngu ci wàllum seet wàllum ñaan muy kan muy Ousmane Diago ñu lay nuyu la bàyyi di nuyu askan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Dakar People maa leen nuyu di wàccee ko su nekk wàccuwaayam di la wax yow Aïcha bismillah. d'accord am na solo sëñ Ousmane comme ñu fi soog a ñëw na sëñ Ousmane Diago bëgg ngeen xam kan mooy sëñ Ousmane Diago ba pare. waaw Ousmane Diago yaakaar naa ne nit ñi yàgg nañ koy seetaan di ko yàgg di déglu jamono ju nekk. man maa ngi dëkk Saalum dëkk bu ñu naan Kër Madiabel gannaaw Kaolack. foofu laa jàngee ba am fa BFEM maanaam shahada i'dadiya ba ma fa jugee nag daal di dem Kaolack foofu laa jàngee ba am shahada sanawi mi bac. ginnaaw bu ñu yàlla wërsëgalee loolu si diplôme leen jënd ay téere yu xonq toog jànge ko si mag yu fasanti ko rawatina xam-xam bii nii di wàllu ñaan yàlla. am na solo seen Ousmane mais bu ñu jub mais suñu première question moom mooy ci wàllum seet ak istixaara. lan mooy seen différence. waaw seet ak istixaara am na différence dinaay dégg nit ñi naan seet mooy istixaara déedéet seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu sant. istixaara yonent bi moom la ñu sant ñu di ko def. ndax yonent bi nee na képp ku bëgg dugg si mbir na nga jàpp nga julli ñaari raka ñaan yàlla mbir mii nga nar a dugg mu wan la si mbir yu leer naññ boo tëddee nelaw su fekkee na man nga firi gént yàlla dana la ko wan loolu la ñu tuddee istixaara kon loolu bokkut ak seet amma seet nag dafa nekk mbir moo xam ne yonent bi moo ñu wax ne seet yëpp dafa xaraam waaye nag am na seet boo xamante ni suñ mbokk yonent bu ñuy wax Idrissa daan na ko def muy lu tudd ilmu ramli nee na loolu képp ku si mën a yem seet boobu de baax na loolu seet la seet boobu noonu nit mën na la oo téléphone na la dama bëgg nga seetal ma lii ak lii nga toog tomb li nga koy tombal mu génn la lu mat fukk buntu ak juróom-benn fukk buntu yooyu juróom-benn yooyu noonu ñeent buntu ñoo si joxe résultat nga wan nit ki wax ko lu leer naññi lu ko dalee démbam tey suba loolu moo tudd seet kon bokkut ak istixaara da nga koy fanaanoo amaa nag seet nag moom da nga koy def léegi su nu mu gën a gaawee istixaar nag lu muy firi baat ba arab la waaye mooy firi tànnalu yow yàlla maa ngi lay ñaan ndax mbir mi may dugg nga tànnal ma si ndax baax na baaxul nga tëdd lu la yàlla wan say gént nga xam ne nii la mbir yi tëddee seet nag yàlla def na yàlla mën nañu si tawfiix bu baax ndax ñu ngi say jëflante ku nekk mosuñuy seetal nit am sa gàcc te kuñ seetal nag damay faral di wax ne man lépp lu ma la wax dara du ko dindi yàgg da nga si teg sa loxo te képp ku ma seetaan nag si biir seet boobu noonu mooy wax ne kii lii nga koy bindal bu ko utiliser rek jàngoroom yëpp dana faju ak loo mënta ut boo demee si hôpital bu ñu la seetee ba pare ma ne garab yi ñu lay bindal moo lay faj man seet bi ma yore nag loolu la te it istixaara bi ma yor tamit kazaalika buñ ko defee ba yàlla wan ñu li ñuy wan buñ paree buñ yeewoo buñ la waxee ne defal lii saraxal lii loolu yëpp dana sotti kon seet yàlla may nañu si tawfiq te amuñ si benn ngistan loolu yëpp dimbal ak yàlla la ala kulli haal. am na solo sëñ Ousmane mais bi ñu jógee ci question boobu ñu laaj la ba xam koo xamante ne dafa bëgg place. bëgg a liggéey te amu ko. bu ñëwee ci yow est-ce que yow di ko mën a saafara. waaw loolu si mbaax ak yàlla. bu yàlla soppiwul ak mayam. yàlla yàgg nañu siy dimbale man sama lépp rek dama koy delloo si yàlla ndax yàlla moo kàttanoo lépp. damay faral di wax ne bu taxutoon lu yàlla wax ne ñaan leen ma may leen du ñu yëngatu si wàllu ñaan te yàlla boo bàyyee di ko ñaan dalay mere doomu aadama boo dëkkee di ko ñaan mu mere la su fekkee ne da nga nekk joueur bëgg dugg si club mu të wala nga nekk koo xamante da nga nekk si réew bëgg am liggéey mu të wala nga nekk si place boo xamante ni bëgg nga fay dugg mu nekk place bu am maana mu të yàlla dimbali nañu am na lu ñuy jëfandikoo si alquraani karim biñ la joxee nga sangoo ko boole ak say dossier place boobu da nga fa dugg su fekkee ne tamit da nga fa duggal say dossier ooñ la biñ la joxee luñ lay jox nga sangoo ko place boobu noonu kazaalika tamit da nga fa dugg bu fekkee tamit da nga nekk si place boobu noonu nga bëgg ñu teg la foo xamante ni duñ fa teg sa benn morom am na luñ lay jox na la galaxndikoo ko nga fexe nag mu toq si barab ba nga nekk di liggéey foofu noonu yaa fay gën a siiw yaa fay gën a kawe dañ dem ba dañ lay fonde sax nag kii moo nekk patron bi ndax loolu yàgg naay am si barab nga gis nit koo xamante moo gën a fës loolu alhamdulilah ñu ngi si jëflante ku nekk koo xamante ni foo mënta nekk rek yàlla dana la dimbala place boobu yaa fay gën a kawe yow la ñuy gën a déglu patron ba yow lay gën a teg place
loolu yëpp nag si wàllu alquran rek la ñu jox la ko ne la lii gëlax ndikoo ko foofu noonu kon loolu yàgg nañ si am tawfiix si ñuy ut liggéey ñu nekk si barab ba bëgg ñu gën leen a xam ñu gën leen a ràññee loolu mbaax rek yàlla la. am na solo sëñ Ousmane macha allah mais bu ñu jógee ci foofu laaj dafa am ci wàllu néew kàttan. temps yi dafay bëri trop lan moo waral noonu feebar boobu. waaw néew kàttan xelaat yu bëri dina kay waral di foye sa bopp dina kay waral wala nga nekk xale jamono ju lay sa yaay di nàmpal gis nga meew moom noonu sa yaay di la nàmpalee bu toqee si xawra ba sëriñ bu la wax ne mën nay faj kàttan googu noonu ne ko loolu xamul waaw loolu amul meew mi nga xamante ni sa yaay moom la lay nàmpalee mu root di root ba toq si xawrab góor ga kàttan googu noonu kenn dootu ko faj loolu moom amul ñaanam su ko defee bu moyee loolu xalaat dina andi néew kàttan fooye sa bopp dina andi néew kàttan rab dina andi néew kàttan nga tooro say kàttan tamit dem doo xam lu ko waral man dama koy faj maanaam dama koy faj carrément si xàkkitu kàdd ak reenu keñ ñu may déglu te may jëflante ñoo si wàllu kàttan xam ne loolu ndax foo xalaat rek man sama ñaan yàlla mu ngi fay dem si wàllu kàttan parce que nit bu ñàkkee kàttan damay faral di wax ne àdduna am dootul jëriñ dara jigéen ji ñëwul fi pour nga jox ko dépasse ngir di ko xootee rek kon kàttan mooy doomi aadama boo ko amul doo samp kër boo ko amul doo am njaboot te njaboot dafa neex kon nekk na mbir moo xamante ni war na jaral doomi aadama mu fagaru te fagaru nag moo gën faju yonent bi nee na al wiqaayatu xayru min al ilaaji maanaam fegu moo gën faju kon lii dafay andi néew kàttan kon fexe di utiliser yoo xamante ni bu loolu ñëwee yow da nga si mucc kon man garab ya ma say liggéey bu la fekkee dafay xeexal loolu te dootoo ñàkk kàttan ba faw te bu fekkoon ne tamit maanaam sa organe yi dañoo war a andi luy néewal kàttan loolu moom dootu ñëwati loolu yàlla may nañu ko kenn góob noonu nag boo ko utiliser ñetti fan da ngay dee kàttan waaw am na tamit nag beneen ndox moo xamante ni tawfiix laa ko tuddee sax gis nga ndox moom noonu ndax léegi nga jël liquide dugal ko si vol dafay jafe waaye ñu nekk fii nii si biir Sénégal fii nii ñu ngi may dégg bu baax ak si mboolem région kuñ ko mos a yónnee nga naan ko toog 30 minutes nga door a defar rapport sa soxna da ngay mel ni xale bu ndaw wallaahi la azim da ngay mel ni xale bu ndaw loolu garab la yoo xamante ni ñu jëlee ko si àll bi defar ko léegi nag yàlla dinaay def na ñu yónnee ko si biti lu mel ni France yónnee fa liquide yomb na waaye ñu nekk si biir Sénégal ñoom xam ne ndox mu may wax. am na solo rek Ousmane mais da nga ne rab. est-ce que rab dina tax jigéen bi am doom wala rab tamit dina tax jigéen bi mën a am doom. waaw parce que rab yow sa intérêt moom la lay yàqal xam nga rab mënut a amee bànneex si moromi rabam su ko defee bu fekkee ne yow jigéen ji da nga am àndandoor mooy lu ñuy wax faru rab boobu noonu jamono ju nekk dafay ut gàllaaj yoo xamante ni moom dafay bëgg di fixer si yow yow nooy utee ay ñaan pour faru rab boobu daw moom tamit noonu lay defee ay pexem ba loo def si ñaan rek mu yàqu ko loolu nag bu fekkee nag sooratu jinni ak reenu béet laa béet am na nu ñu koy utiliser jox la nga baxal ko nga sangoo ko rab boobu noonu dafay dem am na tamit beneen sarax boo xamante ni perkaal la waaye ne su boobaa da ngay mel ni niiw na la nii nga koy defee sangoo ko temps si ay minutes soo paree nga làqati ko nga lem ko doo ko saraxee nag si dëkk boobu waaye da ngay génn beneen dëkk nga saraxee ko fa àndandoor boobu dafay génn moom dem loolu yàlla dimbale nañu si ndax àndandoor ku mu topp rek dana tax sa buntu wërsëg tëju dana tax doo am jëkkër dana tax yow foo déposé ñu daa xala dana tax loo bëgg du sotti loo yaakaar mu tax loolu àndandoor yi ñooy def léegi wàllum cat ak liggéey ba moo ci gën a bon. cat yonent bi nee na mooy topp doomi aadama ba si biir bàmmeelam parce que yonent bi dafa def garante na man yadmanu lii maa bayna lihyayhi wa maa bayna rijlayhi admanu lahul jannata li ma soxla yonent bi nee na képp ku ko garante làmmañ nee na moom moo la garante na yow da nga dugg àjjana te làmmañ nag bu fekkoon na am na luy yàq programme yàlla bi yonent bi nee na cat moom mooy fausser loolu noonu yëpp kon kenn du si mucc mooy topp doomu aadama ba si biir bàmmeelam su fekkee xam nga luy bale mooy di bale tilim yi si ëtt yi dama ko siy liggéey si bale dama ko siy liggéey si nduxum dama ko siy liggéey si suratul falaq ndax suratul falaq yi dañ koy bind ba yegg si benn verset benn aaya répété ko képp ku ko sangoo cat dana teggee ko si yow képp ku ko sangoo lu la nit iñaanee dana këpp si moom te ku la liggéey dana dëppaat si moom te ku la fexeel di sotti loolu yàlla dimbali nañu si wàllu cat ak ku laay iñaanee nga nekk si barab iñaan gi bëri si yow boo ko utiliser rek jeex na. macha allah
mais bu ñu jógee ci foofu ñu daal di ba am ci wàllum wërsëg. musluwaay. wërsëg moom nit ñi dañ ko bëgg. ngay def ba am wërsëg. wërsëg mooy lépp. damay faral di wax ne allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha. yàlla nee na man dama yërëm sama jaam bi. dama am ñëwti si moom. waaye nag man may wërsëgal ku ma neex. ji nga yarzuqu man yasha gi ji nga miimun góog noonu. dañ koy ubbi am luñ calculer jël sa tur ak sa turu yaay bind aaya boobu noonu si lim bañ soxla na la sangoo ko. xaalis dana la yomb. wërsëg dana la yomb. da nga am bayra foo jublu foo nekk nit ñi dañ la fa xool. te foo dem na da nga fa ànd a tawfiix diw loo déposé yàlla dana si def tawfiix dana yomb nit ñi jublu la nit ñi liggéey ak yow laay jore leen kay liggéey yàlla nee na man may wërsëgal ku ma neex man ci ki nga xamante ni yasa u neex na ma man yàlla man may wërsëgal ku ma neex kon mii mun googu noonu suñ ko ubbee dugal sa lañ say dugal képp ku ko utiliser wërsëg dana la yomb torop parce que wërsëg mooy doomu aadama boo amul dara doo faj bu nga gàccee lépp a ngi si alquran karim. loolu am na solo. mais wàllum bayre boobu ngay wax est-ce que bayre war na am dafa war a am normalement musluwaay. bayre boo ko amee tax amoo musluwaay da nga fiy teel a jóge boo gisee nit ñu toog rek tàkk ñu naan diw mu toog fay la waroon a jiitu si moom ak la ko waroon a dimbale si wàllu bayram loolu moo amul kon bayre ak musluwaay ñoom ñooy ànd boo sangoo bayre bala ngay génn jëlal musluwaay bi nga teg ko sax waaye nag musluwaay dafa am heure yu ñu koy sangoo. ndax yàqkat yëpp ñoo ngay jug guddi tëggkat ak xaatam yu bon yëpp ñoo ngay jug guddi dégg nga de su ko defee nag ab waxtu sa guddi ga ñu ne la sangoo ko képp ku def lu bon sànni moo xam korte bu ñuy sànni wala lu ñuy suul wala lu ñuy fas wala reen ak lu mënta doon doo dajeek moom te yow da nga si mucc te kenn du la liggéey mu jàpp te lu mu fekk si yow na da koy toj. mais bëgg neen laaj boo xam ci wàllum troisième mandat Macky Sall. est-ce que troisième mandat war na am. te bu amee itam est-ce que réew mi boobu du kii daal du tàkk boobu. waaw xam nga réew mu tàkk ak réew mu tàkkul yàllaa ko xam. benn woykat daan na wax ne jàmm suñum réew su ñun ñii la mën a sosoo te ku nekk li nga moom yow yaa ko war a sàmm te ndox mi yol kenn xamul fi ñu teeree ji yàlla moom moo xam li gën yàlla wax na si alquran ne. yi nga ñu bëgg dara fekk loolu mooy lu bon si yéen waaye yi nga ñu bañ dara fekk tamit loolu mooy lu gën si yéen su fekkee ne dañoo bañ Macky Sall toog te yàlla xam ne loolu mooy lu gën yàlla loolu la ñuy defal de su fekkee ne tamit dañoo bëgg Macky Sall toog te xam ne yàlla mu xam ne lii mooy lu bon da ko fiy jëlee parce que yàlla dafa yërëm jàmbi wax naa léegi ne allahu latifu bi ibadihi yàlla moom moo ñu yërëm su ko defee wàllu Macky mooy toog ak wàllu du toog yàlla moom moo xam parce que yàlla moom nguur nee na maa koy jox ku ma neex maa koy foqandi si ku ma neex su fekkee ne Macky bu toogee mooy lu gën yan na koy la def bu fekkee ne bu demee mooy lu gën yan na koy la def kon loolu du ma si sori ndax Macky doom ju baax la julli la ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gi yaram yan na yàlla may ko lépp lu mu sëmb fii Sénégal yàlla mottali ko te sottal ko ndax jar nay ñaanal nit la koo xamante ni ku ubbeeku la ñu ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd ak mucc ak wér. balaa ngaa tàggatoo sëñ Ousmane Diago. bëgg nga xaar itam ci gàmm gi li mu jot. ñuy dawal daw naa. waaw gàmm gi nañ si profité rek. ndax benn woykat wax na ne mi borom xam-xam. di bàyyi mu ne wa kullu man jaada bi shay li mawlidil muxtaari ay karamatan li xayri ay fa innahu kaman wali képp ku jël dara dépassé ko si guddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yàlla dana ko fulandi te kooku noonu man ngay wax na sax kii sax wàllu la ndax guddi gi yonent bi dafa nekk guddi goo xamante nii lu waay am lu yàlla andi guddi goo na moom moo tax ndax makaarimu ahlil juudi fii ka tajammaat faqad asqan naasi bal dumta akrama woykat ba bàyyi ñes wax na ne lu nit tedd teddaangeem gi si yow la bàyyi ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ si profitoo ñu fexe màggal guddi goo noonu ñay dawal yal na yàlla yóbbu leen si jàmm ñu dëpp si jàmm yal na yàlla wërsëgal ñëpp dara jëy yonent bi barke alquran karim barke mboolem wàllu yàlla réew mi yal na fi yàlla saxal jàmm yéen tamit ñu ngi leen da ñaanal seen site bii nii yéen nga ñu fësal lu nekk ndax gàmm gi nit ku baax rek mooy toog ba sa kanam fàttali ko gàmm yal na yàlla defal leen jàmm si barke weer bii nii loolu mooy li nga xamante ni moom lañ amoon si liñ siy wax xaq qadri yow mi qadaaril azim